tolloo fa dañuy wulbit ñu leen tàllal leen ma ñaanal leen ci sama borom dem ca dellu si ku Serigne Cheikh waxe borom gis-gis ya ca am yun ca gisoon ca pays ñëpp dul fekke ña ko fekke lan gis moom mu waxante fa ak boromam ci lu kenn musul ñemee waxante ak boromam mu dellu si rek ci fit ak jom ak ngor ànd ak ñoom ci barab boobu nga xam ni ba fii mu nekk rek kun fa yóbbu nga wéet fa di nga daj ci tumuranke loo xam ni dana néew nga nettali ko sa morom jaar ci tumuranke bu mel noonu ba fii jamono ji 2024 bii ñu yóbbu ko fa ca jamono yooyu moom génne ko ci nit ñi nga xam ni bu fa nekkoon ak ñoom dong ak tumuranke dikkal ko ber ko foo xam ni ay ndeng ment rek a fa ne ba noppi di jëflanteeg moom ci nii ko Serigne Cheikh waxee ci ay violence yoo xam ni nit ku nekk ci biir yi bokkam rek néew na mu attan ko rawatina nit koo ber mu nekk ci beneen environnement nekk ci beneen barab nekk fa ak ñu bokkul diine bokkuñu sax ay waaso bokkuñu sax ay langue loolu rek ak tumuranke teewul nag ngay jëflanteeg moom ci biir jëflanteeg nit ak nit di ko ci teg natt yoo xam ni néew na nit jaar ca man ko nettali wala ñu nettali la ko sëriñ bi lépp lu ñuy teg nit ngir mu tagg bakkanam tegees na ko bokk na ci sëriñ Abdul Asis moom sëriñ mu doo balla nee na ma bokk na ci natt yi ko tubaab bi doon teg bi muy jógee Ceyeen di ñëw njaareem sax da ko dox ndoxub suuf waraloon ko ci jenn daaba yu mel ni ay oto ak ay saxaar déedéet ci doxub suuf la ko dox ba ak njaareem waaye loolu ci biirum réewam la foofa ca bitim réew loo xalaat ci ay nattu lu mën a tàggale nit ak bakkanam tegees na ko foofee ci lu siiw falan ko marale ak garab wut ñu mën a jam kenn ku nañu dàkkaloo la benn cër ci sëriñ bi ngir bu seen pexe jubee sëriñ bi ñàkk bakkanam foofee ca Gabon gas nañ fa am yeer moo xam ni suñ borom bindul kun jàpp kun njort ci moom ni des na ko fa tabbal mu dellu si di ko nettali ñu tabbal ko fa foofee ca Gabon li ñuy wax taal sawara ba lu ko dann mètre yu sori boo ca tabbee ñàkk sa bakkan wala foofa sax mën nga faa ñàkk sa bakkan taal nañ yeer yu mel noonu tabbal fa sëriñ bi roose la nañ ko fa sax ay dër ci nettali ja saw sa kóor loo xalaat defees na ko foofa ba pexe mi ci mujj nga xam ni danoo jël ci seen xamtukaay yi labbe yu mag yi ngir seeni pexe ñoom nasaraan si jeex na mun leen bu ngeen ko munta mooy loo yàlla mënu leen ci moom dara ci nettali yi nga xam ni ñun gëm nañ ko ñu boole ko faak jigéen joo xam ne nu aw melokaan di mel na ko ba noppi wéetal sëriñ bi ci am néeg dugal ko ci néeg bi tëj ko ñu wax ne sëriñ bi jëfandikoo wu lu sëpp ca daam xalima gi weccax ko sun boroom téye ay cëram ba mu gàtt lool ba këll bi sëriñ bi mën a yor mu dëpp ko ca waaye téewul mu yor fa melokaanu nit sëriñ bi di àggale ab liggéeyam ba ñoom ñu jàpp ni diir bii nit mënu koo nekk ak ku mel ni kin fi dugal te lan bëgg ca ñoom te moom amut bi nu agsee jëmm ji leen gisut ñu wax nag sëriñ bi ne ko faw nag nga wax nu kin fi dugaloon moom anamu sëriñ bi ni leen déet man ma ngeen fi dugal li ngeen fi dugal yéen ñu ko fi dugal seet leen ko bi leen ak jaaxle dabee nag sëriñ bi ni leen wax leen ni lii ngeen def dootu leen ko def te bind ko su ngeen ko bëggee gis ndem tubaab daa gëm mbindam mu bind nag ni lii moom suñ digg ak yow dootul am bind ko signé ko sëriñ bi ni leen wëlbati leen lii di dëppe biñ ko wëlbatee ñu gis ni kin fi digaloon moo fi nekk suñ borom déeti ko yëkkate ba mu toll na mu tolloon mu leen ànd leen te dem ndax ni wax na ni natt boobu moo mujj ci nattu yi mu dal di ñibbisi kon foofee ku ne xam na ni sëriñ bi dund na fa ci xeeti tartar keroog bi mu génnee Mbàkke Bari ci gaaw bi ni nga ko waxee ba bi muy dellu si fi mu jaar ba àgg Gaboo
dund na ci xeeti tartar yoo xam ni xamee sul ñëkku njëkk ak ñëkku mujj kun ko teg nga wëlbatiku nettali ko saw ñooñ ban koy waxtaane tey kon ñu bàyyiwaat Serigne Cheikh mu wéyal liggéey bi ñu diglu ko ndax ñun diglu ko day dolli sunu mar ci Serigne bi asalaamaaleykum wa rahmatullah. macha allah tartar yooyee moo indi jàmm ji tey jii ñun daal dem nañ ña nga ca kaw bu du woon ak Serigne Touba jafe-jafe yi du fi jóg waaye nag li suñu borom wax ci muccal gi muccaloon suñu maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam te bañ ko dugalee ca pax mu tàng moom mais mu ñu ko yaanaaru ku ni bardan wa salaaman ala Ibrahima defe naa keroog loolu muccal Serigne Touba. kon nag Serigne Cheikh Gueye Serigne bi ndax loxoy neen la ñu indil mbuus ya mu yóbbu woon fees naam feesut. waaw jërëjëf soxna si jërëjëf sëñ Moustapha ndolleen yi moom tabaarkàlla. alhamdulilah tabaarkàlla waaw sëriñ bi day rajaa mumtali an nex yi mbuus yi fees na del waaye lii solo si mooy lu feesal mbuus yi lii solo si mooy lu feesal mbuus mi sëñ Tuuba radiyallahu taala anhu delsi na ak mbuusam mu fees waaye li ko feesal lu mu mooy xusnu ta'addub teggin yu rafet yu mu àndeek boroomam tabaraka wa taala akub yonenteem sallallahu alayhi wa sallam yaar yooyu ñoo feesal mbuusam de moo ko waxit lillahi aqbaltu walmuxtaaru wasitati loolu mooy lim def ba mbuus ma mën a fees lillahi aqbaltu walmuxtaaru wasitati mooy lan mooy benn jubluwaay laa am muy yàlla kenn it laa war a def cëslaay ci wut yàlla muy sallallahu alayhi wa sallam te def naa ko kon foofu da ngay gis ni dafa sàmmanteeg yaari xaq yu yàlla bëgg ku sàmmanteeg moom loolu moo feesal mbuus mi benn bi mooy jublu yàlla yàlla moom daa bokk ci xaqam yi gën a màgg mooy nga won gannaaw lépp te jublu ko loolu ci xaqam yi gën a màgg ci la bokk xëy na nag man ko nag mi filmé ak yombut suñu classe yi moom léeg-léeg rek la suñu bay jaata woon ku dul man ak yow a yem day gindi def lu rafet den loo ci mbon bonam yow rek a way ci lu baax kon loola moom yombut waaye yàlla xaqam dëgg mooy wan gannaaw lépp te jublu ko muy moom nag mu ni lillahi aqbaltu sàmm xaq yàlla jooju te it wa ma li gayrillahi awdu masiru man ëmma fu ma xam fu ma bëgg a dem fu dul yàlla tawajjuhi lilladi mahma shakaytu lahu ashka sama jublu it fam ma amale njariñ képp laa koy jëmale mooy ki nga xam ne su ma nee ko dama ni xam nga nee na Sëñ Tuubaa nee woon na yàlla boo nee ko ana nga mu ni la maa ngi noo koy waxee ana nga mooy da ngay seet lam la digal nga ne ca booba yaa nga naan yàlla ana nga bu sa aajoo fajoo kon booba yàlla ne la maa ngi nii kon moom jublu googu ci la nekkoon muy lu jafe waaye nag moom la yàlla gërëm won gannaaw lépp xam nga suñu baax ji nee na wutal yàlla moo gën di wut ay mayam jimmi yàlla ji maanaam jimmi yàlla tollu wut ak dara moo tax sëñ bi am na fu mu waxoon ni góorgóorlu leen ba bañ a ñàkk yàlla ndax loo ñàkk ci àddina amaan lu na toll ba mu des yàlla fa xaysuma tuahidi aljalila fi diinihi faltaxdari tabdila li an kullu ma faraqtuhu talqa badal minu siwa xaaliqim walil amal loo ñàkk oto bi bu mel nangam boo ko amoon lëf xew ca ngay dund di wéy yàlla mën na laa indilaat bu gën booba ak lu leen lu mënoon ci àddina rek waaye ñàkk yàlla amaat lu toll ni yàlla loolu mënta nekk kon moo tax moom mu ni lillahi aqbaltu kon sàmm na xaq yàlla ci moom rek lañ war a jublu naa ko waaye ak sàmm na ak yonent bi li mu wax ni wal muxtaaru wasitati kon fonkal na yàlla jaare na yàlla fa mu bëgg ndax sallallahu alayhi wa sallam yàlla da ko fonk loolu
gis nga yéefar yi li leen yàlla di tëkkoo ni moo tax seen lépp yàqu yu doy waar la weddi yàlla ak weddi yonent yi mun leen yéen moom seen dara mënta baax ngir li ngeen def waaye jullit ñi nag baat boobee yàlla jëfandikoo ci yéefar yi am na fu mu ko jëfandikoo ci jullit ñi seen diggante yonent bi ci buñ ko warmaalu bam ne la tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulihi la tarfa'u aswatakum wala tajharu lahu bil qawli ni wax ni yii yëpp na ngeen ko sàmmoonteeg seen diggante yonent bi dañ la may bañ mu dal leen ci mooy an tahbata amalukum wa antum la tash'urun damay bañ rek seen jëf yàqu te jëf ji yàqu jooju ñee la ko daan jox walladina kafaru amaluhum ka sarabin biqi'a yaxsibu dham'anu ma'an hatta idha ja'ahu lam yajidhu shay'an wa qadimna ila ma amilu min amal fa ja'alnahu haba'an manthura xam nga yéefar mu amul dara yéefar jëfam jëpp daa lakk waaw ngelaw daal léegi nag ñooñee nag mën a wax naan nag seen jëf ju yàqu joojee te la ko waral mooy wedd yàlla ak yonent ayam loolu na ngeen xam ni ku ñàkk a wormaal yonent bi boo moytu la leen dal ca wet ga da nga fa xaw a jege tuuti kon yonent bi kon ni ko yàlla fonk jéggi ne dayo kon sëñ bu mag bi nag ni wal muxtaaru wasitati ma fonkal yàlla lim fonk moo tax ba ci mbindam da koy waxal boppam day wane ni man bu may bind ci yonent bi sama daak sama xalima ni ma ciy binde ni yàlla bëgg mu li yàlla bëgg mu ànd ak moom mbind mi ak daaji xalima gi loolu lay àndal te lu jafe la lil muntaqa quttu qilaami wal midaad mushayyaayni bi ixtiraami wa widaad daaji xalima gi maa ngi ko jëmee ci yonent bi waaye lépp lu ñu war a àndal ci ixtiraam yonent bi wormaal ko ak cofeel ga ànd naag daa jàq xalima ga léegi nit dana bind ci yonent bi loo xam ne da nga ne lii moom wax dëgg yàlla defe naa ko bindoon ci moom wala ay way juróom du bëgg ñu bind ko nii nee na nag man sama daag sama xalima moom ixtiraam maanaam worma bi war cofeel gi war mooy ànd ak ñoom jëm ci yonent bi alayhi salaam kon fonkal na yàlla li bëgg fonk léegi nag kon li feesal mbuus mi mooy yaar yii jëm na ci yàlla te jëm fa nam fa war a jëmee te jaar fa mu war a jaar loolu moo feesal mbuus mi mbuusum fees mi lu mu doon wa artaji xawza gasi xayra tasmini dani lii ma am daal bu la neexee nga ne sama xar mi ci kër gi te daa yooy dama bëgg nag ñu yefalal ma ko ba mu suur waaw booy daa bëgg ñu yefal ko te nangu woo wuti ab xont jox ko nangu ko yóbbu fa muy fore ndax dana suur sëñ Tuubaa nag daa moytu loolu diggante ak boromam lim yor te mu bëgg mu tol nangam daa seet lay tax mu mën a tol noona mu taxaw foofa wala mu taxaw ca sabab yooya kon dafa am lum yor loo xam ne nee na lii daa yooy damaa bëgg mu suur toogut ñàkk ko jox xont ñàkk ko yóbbu it fu ni wutab xont kon yàlla noonu lañ koy yaakaare kon foofu jàngal nanu ni dangaa war a tinki doog a war suñ bay jaxat nee woon ku tinkiwul su waree it jommi wàcc ni cuub xasida gu neex la bu doonoon ci suñ jamono ji rek framil yedd sa oto da ngaa taxaw yëkkati frein bi soo ñëwee loo yàkkamte bëgg a demaat te wàcce woo ko boo doxeetu da nga xam ni am na lu xew kon fas yi soo ko tënkee ñeenti tànk yëpp jekki-jekki daan ni ñoloŋ ci kaw bëgg mu daw du sutti kon da ngay tinki doog a war kon moo tax sëñ Tuubaa laata mu naan yàlla sama xar mi yooyoon na suur daa jekki lillahi aqbatu wal muxtaaru wasitati kon def li muy def ba noppi xam nga sunu borom dani dafa am benn xadis qudsi boo xam dajaa wax ni ma aqala xayaa man yatmau fi jannati bi gayri amal kayfa ajuu bi rahmati ala man baxila bi taati dani ki ñàkk kersa mooy koo xam ne day bëgg ma defaral ko mbiram te moom kat nangu na lu ne ba mu des jaamu ma nga xam ne moom nay na ci jaamu ma yàlla daal ni kon man may ni naka laay mën a tabee ba yërëm koo xam ne sax damaa nayee jaamu kon loolu lépp rek mi ngi wane ni yàlla bokk na ci wormaal ko jublu ko wan gannaaw leneen waaye bokk na ci wormaal ko mooy fi mu ne nañ ma fi jaarit nga jaar ko foofu
nu ko sëñ Musaa ko waxee ku jaarle yar ku jaare yàlla feneen waaw doo wéy fa yàlla xuma ne maa mi ngi noonu xam nga yoon la kon bay di boo ko xaajee lenn li day wane ni nii laa doon wute bi ma wutee nag moo tax ma ñaan lee Sëñ Tuubaa ku doy waar la ci ay waxin am na fu mu wax ni darajati bi lintihaa in tartaqi sama daraja ni ko yàlla dollee moom luy jamono bu jot mi ngi dem ñu ne ko loo joxe mu ni wa ghayru ma yurdi ilahi attaqi njëg gi ma joxe mooy ragal yàlla rek mooy lu yàlla bëggut moom te suñu seen loolu mooy njëg gi ma joxe ngir fu ma toll di yëkkatiku di gën a kawe kon arab yi dañuy wax ni alxaaid an tariq laa yazdaadu ijtihaadan illa zdaada bu'dan xam nga jumaa jaa ngi yoon waa ngi nii boo noon damay dem jumaa ji nag ba noppi jaar yoonu Mbàkke Bawol bii loo gën a waaxu da ngay gën a sori jumaa ji te bu jant bi sooy te gisoo jumaa ji dana la wóor ni sori nga jumaa ji moom ndax defe naa fanweeri minute ku ko doxoon nii jëm jumaa ji da nga àgg fii ba takkusaan ku ko dox àggoo jumaa ja waaw dana la woon jëm jumaa ja kon alxaid an tariq la yazdaadu ijtihaadan illa zdaada bu'dan xam naa bu fekkee mën nañ cee dool dara ngir kii sëñ soi wala ma yem foofu incha allah bu fekkee mën nañ cee dool dara kon mooy ba léegi kon ñoo ngi jub nag ñëw gi am na luy sunu warteef ci ñëw gi waaye kon it xanaa kon mënees na fay dugal agsi na nag ci port bi nag kon agsi na ci port bi ànd ak lan nekk jihaadkat boo xam ni àndaale nag kamaalul iman wal islam wal ihsan sëñ Basiiru da koy wax mel ni sëñ mus nay waxtaan ak moom ba mel ni daal mel ni tukki bi daal sëñ Basiiru sëñ bi nag mel ni ko wax ne ko li ma ci dolli koo day kamaalul iman wal islam wal ihsan te nag nit ki waxtu woo déggee ñu ni innahu kaana muminan musliman muhsina fala teraanga yam ndax laa tamunnu alayya islaamakum balillahu yamunnu alaykum wa an hadayakum lil iman xam nga ñun jullit sax yàlla da ko waroon a chantage ci yow li ma la jox mooy lan laa ilaha illallah li ma la jox mooy ashhadu an la loolu ni mu rëyee yow est-ce que sax yow doo ma joxaat nangam wala ma nangu li ma la joxoon ngir rek rëyaayu ok day rëyaayu dayu li mu ko jox kon moom mu ñëw nekk mujahid boo xam ne ànd nag kamal al iman wal islam wal ihsan loolu sax mën nga koo boole ba tey loolu dugg na ci mbuus mi waaye li ko jox rek mooy wan gannaaw lépp jublu yàlla fongal ko sallallahu alayhi wa sallam ca la teg ni jihadiyan qada wa rabbi qabila wa huwa ka sa'i kulli haadin arsala jihaad li mat na yàlla nangu na ko ab jullit moom li wut ci yàlla mooy alqabul mbir mi lu mu bari te yàlla nanguwut solo nekkatu ca mu ni wa rabbi qabila bi mu ko nangoo ba nag mu ni wa huwa ka sa'i kulli haadin arsala wa huwa ka sa'i kulli haadin arsala xam nga Moussa an axrij qawmaka min az-zulumaat ila an-nuur la ko yàlla wax qawmaka saw nit lijjanti leen sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko li tuxrija an-naasa min az-zulumaat ila an-nuur yow nit ñi xam nga yaar yooyu wuute na léegi bëgg a wax foofu nag mooy sëñ Tuuba jëfi kum doon man nga koo dendaleeg lii ak leneen waaye jëfi sëñ Tuuba am jenn jëf la mën a dendal mooy jëfi ña yàlla gënal ci mën a jëf lu rafet yaa ayyuha rusulu kulu min at-tayyibati wa amalu saliha loolu du ay xar baax ak kii de déedéet li ngay jëmbat ci sa bopp rafetaay ba ak sellaay ba mooy andi al amal as salih moo tax ñu ne leen kulu min at-tayyibati wa amalu saliha da ngay seet ba noppi jëf ji doo ko mën a baax ni sëñ Tuubaa seete ak ni mel nag moo koy indil al amal as salih boo xam ne ca lay waxee ni wa huwa ka sa'i kulli haadin arsala dégguma bayit wi waaye xam naa ci loolu moom mu bokk ci
meññit yi nga xam ni bi mu ne cëpp ci waax bi waaxu Ndakaaru almina ala port lu mën a doon mu bokk ci meññit ya mooy ku ko xamoon mu dem mu dellu siwaat bayit yi mbind sax da nga xam ni lii de moom laa xaman ci moom daa wax ni lam yanxuni buxlun la da darrai nekkoon naa ci ay jafe-jafe waaye nayumaa jaamu yàlla am na beneen firi léeg-léeg bu xat-xat amee économie bi mel nangam da ngay gis koo xam ne lam daan def ak lam daan man du ko mënati muy lam yanxuni buxlun la da darrai wa ma naxaani suxu fi sarraai bu yombee it ma doonoon ka ma doonoon rek kon mu jafe ak mu yomb xàmmeewuma ci nu muy wute yàlla ci bu jafe ak bu yombee xaasabtu nafsiya lada al aadaai bi kadmi gaydi wa maxawta daai nee naa ca noon ya lu ma fa naqari ma muñ ko wanaa su mu jàll ak la ko fa naqari lépp bi ka afawtu an jamii nnaasi bal naa ñëpp waaye baada al jihaadi al mudhibi al adnaasi jihaad jii nga xam ne moo ma raxas ba ma set wicc moo tax mënumaa topp kenn dara al mudhibi al adnaas xam nga am na taq-taq boo xam ne moom am nangam la ci sa yaram wi ci sa yéeri wala nangam ñun la dindi ko waaye nag innamal mushrikuuna najas kon am na beneen taq-taq waaye mu ni set gu ma set moo ma may mënatumaa topp kenn dara bi nga gadawtu muminan wa muslima wa muhsinan lam ara man lam yuslima gis nga lii boo ko toppee mooy saari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha alsamawatu wal ard uiddat lilmuttaqin alladina yunfiquna fi lsarrai waldarai walkaadimina algayd walaafina an innas wallahu yuhibu almuhsinin loolu rek la kon bi mu ne cëpp ñoom xam nañ ni kii bayit yii doonul ni kon bokk na ci meññit yooyu delsi na nekk saliman ganiman mucc na am na te dani labuma andiwu may jam-jam te yar yëpp nag jamtal woon na ndax ci ndox la jaar kon lab mën naa ne ñi yore nga naay is qasaduni mu ko waxeeti wasakaakini is qasaduni mi ngi ci rum naa de waaw xam naa lu mën a xew daal sama xel xaw a lëfin waaye lu ci mën a xew rek sëñ moom saxal na ni noonu moom maa ngi fa ñoom waaye na ay ngana lay yor ndax wahabani lwahaabu fi thulatha maa yaxujul ashrata wa thalatha tegtal la ci ni kon yoroon nañ ay gànnaay mu ni nag man damaa dem dellu si lëbuma waaye andiwu ma ay jam-jam te yaar yëpp jamtalu waaye ndax lor rek la bëgg a wax ci zahir nga ni ko waaw loolu la ko may mu ni bëgg sallallahu alayhi wa sallam mahabbat na mu ni tirsi an il igraqi wal kulumi mahabbati madinat al ulumi bëgg yonent bi alayhi salaam dox na sama digganteeg lab dox na sama digganteeg ay jam-jam waaye gan lab weesu na labug ndox waaye lab ci bànneex lab ci li bakkan bëgg lab ci li addinay santaane lab ci li seytaane di xëyloo loolu bu doonoon géej tefesam xam ma fu mu féete wal kulumi ay jam-jam nit ki léegi la aw yaramam mën naa rafet lool ci zahir doo ca gis benn jam-jam te fekk booba fees na da lekk jam-jam lu ko waral jam-jami sharia kon sëñ Touba dem na ba ñëw sharia jëmu ko labul ci yàlla musul ko ca noonu ya mooy ñeenti noonu yooyu nga xam ne moom lay wax kon daal waradatahu ila al bahri ma yaxbituhu fi kasir min xuddami sallallahu alayhi wa sallam jam waxoon moo wér dellu si na waaye am na loo xam ne ku ne teg na ca bët waaye moom la ko yàlla jox kon sëñ Moustapha ngeen xaw na maa guddal tuuti nag macha allah. soxna Aram kon bismillah dem nga ba ñëw. te ni mu ko waxee woon
déggu leen siggil ndigaali seen sëriñ bi ginnaaw natt yooyu mu jànkonteel waaye itam lépp mu teg ko ci jihaad loolu doon wax ci maqaalikum inni ujahidu sadiqu inni li wajhillahi jalla ujahidu inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa abdan xadiman muhayminu shahidu sun jihaad kat ba delsi na wallaahi mbuusee fees na sëñ Moustapha ok Serigne Cheikh moom de xam naa ñoo ngi ñaan suñu borom yéene ji nga amal lislaam amal ko yoon wi am ko ci bokk gi suñu borom defal la tawfeex yi nga àggale ko soxna Aram sama xol sedd na waaw bokk na ci ana jan tono la sëriñ bi indaale ban sërica la sëriñ bi indaale ana man meññet la sëriñ bi indaale nit tukki na ba tey dellu siwul bay indaale tono wala meññet wala sërica nit tukki na itam indaale meññet mun foogul woon ni moom lay indaale waaye moom man meññet la indaale dama bëgg rek mu ñi koy diglu mu mën a leer fi ñoom ni moom la nga xam ne bu ko indiwul woon man kenn du fa dem ba di ko indi loola rek la jëli woon te dana leer ni ñun dong nga taxoon mu indil ñu ko ñun dong lim ci daj lépp ñun rek ñoo tax waaye moom njëkk ak demam la amoon la manoon fa boroomam loo xam ni ña ko njëkk nopp musu ko ca dégg ñi ci ginnaawam yaakaar amul ci ni dana ci am sëriñ bi njëkk muy dem ci tukki bi xamee sul ca ña ko njëkk ku amoon ku mel ni sëriñ Baara Xari Fall ak sëriñ Baara Faati Mbooj ñaari sëriñ baaraam yooyu njëkk muy dem ci tukki bi la noppi woon ci ñoom ci diggam ak boroomam ci diggam ak yonentoom bi mu leen fiy bàyyi di dem ñoom amuñu woon ay nawle ci li asamaan siy tiim ku dul ku mel ni ñoom ci kipaaru sëriñ bi kon moom teel naa am fa boroomam loo xam ne su ci yemoon ca tukki bi amul teewul ñu xam ne sun borom da koo ber te ab lim bu takku la ci amoon sëriñ Baara Xari Fall foofee ko sëriñ bi féetale woon mboolem ña fay tuddoo seen borom di fa tuddoo ab yonantoom seenu njëkk ak seenu mujj kenn amu fa nawleb sëriñ Baara Xari Fall ci diggam ak boromam ci diggam ak yonantoom ku mbokkal ab jotaay ci diggam ak sun borom nga topp ci ginnaawam ku mbokkal ab jotaay ci diggam ak yonantoom nga topp ci ginnaawam te kum topp ci sa ginnaaw wan lum la jubbantil noonee la amoon foofa ca wet ga borom saw jant sëriñ Moor Juuf Jatti njëkk sëriñ bi dem ci tukki bi jaar nag moom foofu ba mel ca boromam non ñu njëkk ña mujj kenn mus ko ca am ba kum bokkul ci ginnaaw nekkandoog yow ci ginnaaw sëriñ bi koo mën a doon boo toppee ci ginnaawam xam ni mat na la imaam te boo toppee sa ginnaawam boo noppee mu defaral la sa imaamatu kon ni ko sëriñ Cheikh waxee sëriñ bi njëkk ak demam daa doyoon adduna doyoon réew mi ak demam nag danoo indil lu nu jomb lu xel musta daj meññetum sëriñ bi ci tukki bi mënees na cee tudd sëriñ Abdul Ahad kan ngeen xam ca ñu njëkk ak ñu mujj ku am sëriñ Abdul Ahad koo xam ni dangaa wax ni tur wi rek soo ko xamee taman ko amul njëggal fa sama borom waaw moom boo xamee tur wi nag bokk ak moom jamono wut ngërëmul sëriñ bi ci moom nag ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtala al mujahidul akbar mi nga xam ni ci ñim nu mujj a bàyyee la
doo wër adduna ba bàyyil na fi kenn koo ni cër bii la amoon fa sama borom kii la fi bàyyi woon méngale naa ko ak sëñ Mourtala sorewu nuy mbir koo ci gis ku fi mos a bàyyi ku la wuutu ca ñañ taawe ca yow ba ñu ca caatoo kenn ku sëñ Mourtala di sab nawle amut kon meññetum sëriñ bi boo ko xooloon ci ak njabootam gu deret ak gu pas-pas da nga ciy xame dëgg meññet mi nu sëriñ bi indi la ci tukki bi ndax ñooñu ma wax ci ginnaaw sëriñ bi la ginnaaw tukki bi la waaye ba ci xasida yii mu ëndaale xoolal Matlabul Fawzayni xasida kaaraange la day aar adduna di ko sangee di aar am réew di ko sangee di aar ab dëkk di ko sangee di aar kër di ko sangee di aar nit di ko sangee moom Matlabul Fawzayni réew mun koy jàng dana wuute ak réew mën ko jàngiwut lu lim ba gën a bari mu feeñ ca réew mën koy jàng ca lim ba àggul foofa moom Matlabul Fawzayni waaye xoolal wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin ni muy ñoddale jullit yi njëriñ ni mu leen di daqale fitna ki musiba ni lay ñoddile murit yi njëriñ ñi lay ñoddale dëkk bi njëriñ ni lay ñoddale waa kër gi njëriñ ñi lay ñoddale ki koy jàng njëriñ nga xam day mel ni sëriñ bi xasidaam yëpp bu ñu yemoon ci ñaari xasida yooyu rek day doy karaama goo xam ne ñi njëkk ak ñi mujj kenn mësu fee bàyyi karaama gu feeñi nii te yaatoo nii te amee njëriñ nii tey des nag ba ca sun bis bu mujj kon meññet mi nu sëriñ bi indil jële ci tukki bi lim nu ci fàggalu sunu digg ak sunu boroom sunu digg ma ko yonentoom daa nëbbu xóot leer ba xam ko jafe waaye li ci di liy jëriñ nit ki ci say rekk nit ki dund téeméeri at te xam ko sukk ci ba noppi di ko xër taxul mu mën ko jeexal kon bu fekkee ne am na baat buñ mën a tëje mbiram mooy bàyyeekoo boroomam yàlla nañ ko yàlla fayal allahumma amiin mu doon koo xam ni foofee mënu doon jëlale njariñ ñun jullit yi dinu fa jëlale njariñ ñun ñoñam di waa këram di murit yi la mu nu fa jëlal ba indil nu ko mooy la fa gën na su fa gisoon leneen lu gën lii munu indil loolee la ñuy indil kon daal mënuñ cee teg lu sëriñ bi yàlla nañ ko yàlla fayal bokk na ci meññetam ku nu jege di jàmbaar ju dëggu te dogu fu ne nga di ko fa dégg te ci meññetum sëriñ bi la muy sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Souhaïbou moom bu sëriñ bi dellusiwul woon moom du am te amam gi satisfaire na jullit yu bari moom ak amam satisfaire na murit yu bari moom ak amam satisfaire na ñu bari ci ñoom jamonoom ba ci jotaayu tey bii ba ci barab bii waaye bokk na ci meññetum sëriñ bi ci ginnaaw tukki bi sëriñ Cheikh Lawsat mii kii bu ko sun borom defee mag te ñoo ngi ñaan gu dëggu ci sun borom def ko mag danañ xam ne sëriñ bi moom dong bu ñu yemoon ci moom ñu xam ne lam doon fa borom am na ko kon soxna Aram nan yaatalal sëriñ Cheikh jotaay bi ndax li ci des néew na lool mooy kaddu yu mujj yi kon ñu bàyyi ko ci kaddu yu mujj yi nga xam ni moog yi ko njëkkoon di jotaay bii rafet nañ njort mu def jeexital di gàttandu jullit yi di leen jëriñ ci sëñ bi bala 11 dellu si ca 2025 incha allahu taala. incha allah. bu dul woon nag dem bi wolof nasaraanu kon billahi sax ñun ñëpp dem niiraan. wallaahi. kon moo ñu sauvé ci niiraan. kon Serigne Cheikh Gueye Lawsat. naka lañ war a jëfandikoo Serigne bi. waaw jërëjëfati soxna si jërëjëf sëñ Moussa xam naa daal kon lim nu andil sàmm ko jaadu na lool. maa ko gëm. jekk na lool it.
demam ak delluseem defar na lépp yàlla nag dani saa yu defar amee bu yàqam wala tufsidu fi l ardi baada islaahiha su ma deferee ba mu baax bu kenn yàq kon sëriñ bi dem gi ak dellusi gi ak defar la kon nañ njëkk a def sunum xel ni nañ góorgóorlu ba mu yàqu nañ def sunum xel ni it ni kum doon ci nun ndey la nga am te fonk ko lool boo sañoon yàlla bàyyeel ak sago goo ko sàmmee ba du laatu nañ xam ni kon nun kenn ku ne na nga bëggee loolu kon sëriñ bi it noonu dong la bëggee mbir ma demee ko alxuraan day wax ni ayawaddu ahadukum an takuna lahu jannatu min naxiil dem ba ca kanam mu ni wa asaabahu alkibaru wa lahu zurriyatun duafa fa asaabaha i'saarun fihi naar faxtaraqat dan ndax kenn ci yéen bëgg naa am toolam bu mel nam maanaam bu mel nam war a mel ci gàncax gu rafet ak njariñ la nga xëy rek néew doole ak si ngay mag te amagoo njaboot gu mën a saytu tool bi ngelaw jóge fa li insaar ay insaar Katrina ouragan yooyu xeeti ngelaw yu mag yooyu jóge fee ànd ak sawara ñëw lakk sab tool xam nga loolu koo ni ndax bëgg nga ko daan la déedéet sëñ Tuubaa nag tool boobee nga xam ni mën naa toll nit fu ne ci xolom fi ko diine toll ak njub jéggi na la moo ko ëpp wallaahi sëñ Saliou mu baax mi ñooñu ñu doy war lañ bi ni ne xel ko am na at moo xam ne nawet bi daa xaw a sant jaañ lool mu am ku mu fa yónni ni ko boo demee day nee leen daa mel ni liñ def ci nawet bi ak li ci bàyyi ko daa wuute lool waaye nag buñ jàppee ne ak manqué daa am kon nañ ko dabaatal liñ mel ni daa manqué ci nawet bi nañ ko dabaatal xam nga sama xel dina jëm ci kon nañu wut meneen pexe moo xam ne daal danañ ci maanaam dana mën a jàng gerte gi manqué wala dugub ji waaye wut loolu de mooy nañ ko dabaatal ci yaar ci njub gi ak njàng mi loolu mooy lii rek sëñ Touba tool bi moom nu mu toll ci sab xol ba nga bañ mu yàqu ko diine ak njub toll na noonu ëpp na loolu ci ab xolam kon nañ xam ni mbiram ci diine ak njub loola la ñu jël suñu bët teg ko ci waxi suñu borom ko taala te it fexe ba xam ni niñ koy sàmmee ndax man su nekkoon fi daal innama nahnu muslihun ñun day defarkat la te am ku ne fee koo xam ne moo ne ñeene ñu dañuy jàpp ni léegi defar la waaye fekk ak yàq la waaye ñoo ko xamul ala innahum humul mufsidun walakin la yash'urun xam nga nit ki di def loo xam ne xam na ni maanaam du nii te xam na ni du nii sax moo tax ne ndax su xasee jàpp ni nii la rek wëlbati ko ma te du nii wëlbati ko ca sax maanaam wëlbati ko ca mën naa jafe kon fexe it ba xam niñ koy sàmmee ba tey baax na noonu nag damaa yaakaar ne fexe ba xam ko mooy tax yëf yi gën sunu tànk gën caa dëgër waaye loolu ci lu mën a amee mooy dolli yar bi jàpp naa ne ci lii tax sàmm gi gën a yomb ca la bokk Sëñ Tuubaa bëgg na ko sàmmal de ndax xam nga léegi da ngay gis xadis boo xam ne dañuy wax ni addabani rabbi fa ahsana ta'dibi yàlla yar na ma rafetal na yar bi donte xadis bi ñoo ngi ciy wax ni isnaad bi wérutit wax ji moom wér na moom sallallahu alayhi wa sallam moom moo gën a yaru ñëpp wallaahi te yàlla ko yar te yàlla ko yar waaye li may waaj wax Sëñ Tuubaa bu fekkente ni amul isnaad bu leer it wax ji moom wér na nee na daa waxoon ni damaa ne foo xam ne day sama diggante ak mbooloo mi yoon wi daa jafe am nay dégg am nay nangam te yëg naa ni xol yi li ci ne mooy fekk si ma fii ba ne ma ñeewantu leen nag ci ñu jaar ci yoon wi ba mu yàgg jafe-jafe bari ñu dëpp tax ma jox leen ay dàll mu ne waaye am na ñoo xam ne ban soxla seeni dàll ker gën njëkk a jot ca fa lañ toog te ay dàll bu ñu koy jox nit dox a tax ndax soli daal toog moom xameesu ko kon ñu bàyyi xel ni sëñ biir waxoon na lu mel noonu kon yëf yi nañ ko sàmm mbooleem nag la tàmbalee Cheikh Moustapha ba fii ñu koy waxee mbooleem ku fi ne jiiti liggéeyu sëriñ bi def na kem kattanam ci sàmmal sëriñ bi liggéeyam wallaahi waaye nag sàmm gi daa mel ni ci ñun lañ koy defee
loolu it ñu bàyyi ci xel. sëñ Saliou daan wax naan nit ku ne sag njaboot ngay taarloo kon ñun sag bu ñu yéene sëñ Tuubaa loola li koy firndeel mooy ni ñuy jéem a mel. waaye nag bëgg sëñ Tuubaa am sag ba noppi te yow ni nga mel kenn du ko sagoo loolu kenn waru ko def. xam nga murit bu ne li may wax nii nag doonul ni damaa mel nangam ba tax ma di ko wax déedéet lu may wax rek maa ngi ci biir. waaye jàpp naa ne bokk na ci nattukaay yi nga xam ne mënees na cee natt mooy murit bu ne jékki-jékki laaj boppam ni waa man buy murit yëpp meloon ni man yoon wi mel. dugg rek mën a kan. ngoog ndax fi mu doon ni bu fekkee ne nit ki daa ber boppam laaj boppam mu wóor ko ni moom nay dong moo ne ci moom kon dana ko wóoru jumaay suñu tubaay ñëw bu ñëpp defal moom du taxaw. kon loolu ba tey saa bopp laa tàmbalee nag. kon ñu fexe koo sàmm ci noonu. te it nun taalibe war nañu ko sàmm. waaye ku dul ñu ne war na ko sàmm ndax ñaari ñun ñëpp la. li ma ciy daanele daal mooy sëñ Touba yorul sori cëb kenn. réew mi sax maanaam étape Senghor rek ba fii ñu ngi wax état yi sax indal leen seen sëri ca bopp. maa ko gëm. mooy lan mooy defe naa ci ñi daan taaxuraan am na xuma Samba Saw la xuma ñaaw caw am na ku ñu daan wax naan wërsëgu jàmbur. ku cee wajaase war koo gërëm. état li mu wajaaseer ci waxi wolof. ci wërsëgu Sëñ Tuubaa yar rek ko xam. maa ko gëm. sëñ bi li war état te taalibe Sëñ Tuubaa def ko ko xam nu mu toll. kenn xamu ko xanaa yàlla suñu borom rek. état de xanaa moo war a indi fu ñu jànge université murid de defal na ko Sëñ Tuubaa. fajukaay ku mu war état murid defal na ko Sëñ Tuubaa. boo ko waroon topp du jeex. lu mën a doon ci li nga xam ne état moo waroon a jël. ci li ñëpp bokk def ko. nit ñëpp siqat ko. loolu moom ñoo baru egg seenu ñaq def ko. muy sixa wér-gu-yaram jàng ak yu demee noonu yëpp. kon ñu daaneele bayit wa sëñ ba lem ni waxoon rek ala innahu in gaaba anna bi jismihi buñ ko gisatut nii fama gaaba anna xayruhu lmutajaddidu waaye waaye nag li mu andi moom. buñ ko gisutut ñoo ngi teg bët loola. maa ko gëm. kon loolu ak cant war na ca. kon nag ñu tàmbalee fan tàmbalee woon rek ndokkeel suñu bopp. ndax sëriñ bi dellu si na ak teraanga ji sëriñ bi sax ndokkeel na boppam. ndax ba muy dem dañuy xasbuna allahu wa ni'mal wakiil xamitu ma yaasimu nii min ad-darar la waxoon ba muy dem ña ko waxoon ci alquran wa qaalu xasbuna allahu wa ni'mal wakiil fanqalabu bi ni'matin min allahi wa fadl ña waxoon loolu ba ñëwaatee baax na. sëñ tubaay dañ xasbunallah waaye bi ñëwaatee baax na ndokkeel na boppam fu ne ci lu mel noonu waaye ñu ndokkeel diine. xani an liza diin al-garibi li diin al-garibi alladi gada yatihu sururan minkum wa iftixaara. Saadu Abihi moo ko wax ci moom. Cheikh Saadu Abihi moo ne ko diine moom sax xolam sedd na. wallaahi ci bi nga ñëwee. kenn la des. Cheikh Sidiya Baba. Cheikh Ahmadu nicmatun awlaaha haadi alxalaa'iqa mawlaaha kullaha mawlaaha. sëñ Tuubaa ku ne am nga cëb cër. maa ko gëm. sëñ Moussa Ka nag nu mu ko waxeete woon. billahi yaa mat li nga doon noo séddu teggi cër bu duun. kon nag cër bu duun boobu yàlla nañu ko muurloo ci àddina ak ci àllaaxira sant nañu bu baax wax si Moustapha di sant sëriñ bi soxna si ñoo ngi lay sant di sant ñi fi nekk ci liggéey bi yëpp xam naa li ma bëggoon a wax ak li ma wax wuute na lool waaye nag xëy na la ma wax njëlbeen nga rek su ma waxee li ma xam la ma xamut moom bu ma ci kenn topp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullah xayrul kalaam moo xala wa dalla mat na sëkk te it neex na Serigne Mbaye koo xam ne boo ci tàmbalee doo bëgg a bàyyi waaye comme temps daf ñuy xëcc ñu tënk rek jox borom kër gi sëñ Moustapha. ok soxna Aram. tubarkalla jotaay bi daal yëg naa ci sama xol ni ko Serigne bi bëggee woon suñu borom defale na ko noonu fu mu mën a ne yëg naa ni xolam sedd na te mi ngi jóge ci yow mi ko coordonné.
ak Serigne Cheikh mii ko waxtaanee ak maam Serigne Samb ak Serigne Mor mi ne ci rédaction bi yëg naa ne Serigne bi am na li mu bëgg kon nan rafet njort dana baax aha kay sàmm ko lu war la Serigne bi lim nu andil sàmm rekk nu ci war toppatoo rekk nu ci war defar rekk nu ci war daa munta am nag te ngëm gu dëggu lalawul daa munta am te yaqiin amul daa munta am te pas-pas bu dogu amul daa munta am te yaakaar ju dëggu amul yu baree baree bari mooy laltaayu sàmm door a mën a am moom suñ borom da koo ber ba féete ko fenn mënta ne waaye roy kem kartan moom yàlla may na ko ku ne sëriñam moom Serigne Cheikh Seydina Serigne Saliou dani seytaane daa jekkoo murid yi ci bunnee nan def nangam ñu ne loolu Sëñ Tuubaa dong ko man dëgg la waaye loola roy ko dana tax jiitu say moroom yee ko deful itte itam yëkkati ko ak yaatal ko ak rafetal ko ku la ak mayam di yéem rek da koo jëfandikoo moom sëriñ bu mag bi daa bokk ci ay ndénkaaneem lu baax dee leen bëgg rek dox leen jëm ca rek lay tax ngeen àgg ca wala la ngeen cay am la koy yaatal du yéen mën a fi mu nekk Seydina Serigne Saliou li tax mbiram yéem àdduna daa déggoon sëñ bu mag bi da ko déggoon xam na ni moom mën naa tàmbali waaye mënut a àggale dara moo tax fu mu fekk lu baax naalal ko sëriñ bi te xam ne dana àgg amul kenn benn jullit bu mën a dogu jant fenk nga ni dina so fokk ma fekk mag bakkan da nga ciy dégg ni naal bu yaatu boobu di xel koom ba mu koy bëgg wóoru ko wën ni suñ borom dana ko fi bàyyi ba jot ci këyit wi ko koy may ba mu jotee ca këyit wa wóoru ko wën ni yéene jam ca bëgg dana àgg ba mu koy réaliser ba fii mu ko bàyyee ak àdduna ngir ñu àggale ko kon day mel ni bëgg ak wóolu ak ragal ak yaakaar dégg na ko sëñ Abdoulaye waxe woon jooyal ko jëme ci sëriñ bi ñëpp la war waaye ñun ñoo ci jiitu xanaa kon soxna Aram ma wàccee samay kàddu ci loo xam ne danaa la ci bàyyee aw laaj ci nga liggéey ci njëkk tey maa ngi bég nag ci yow di sant ak a gërëm ci sab taxawaay disponible gi nga feeñal wane gi nga wane ni sëriñ bi ñor na la liggéey bi jaayante gi mu yëg ni am na ci sa digg ak sa borom bi muy ñëw fekk naa nga noppi ci li nga doon def man ak Serigne Cheikh ñu war a amal jotaay bi sama xel dem ci ni mën naa am sëñ bi boole la na ci jotaay bi ma wax ci ak yow nga accepté loolu ak jaayante la loolu dogu la loolu njàmbaar la loolu jom la yal na yàlla barkeel sa mbir barkeel sa njaboot te barkeel la jotaay bi mën naa ëpp tey maa ngi daanee la kaddu yi ci tawfeex jiinu sëriñ bi gàttandoo ñun njoñom di ko bàyyiloo xel mboolem kuy seetaan jotaay bi tàmbalee ko ci borom kër gi sëñ Abdou Samad le 28 décembre bii passé man ak Serigne Cheikh Lawsat mii ñoo toogoon fii di fàttaliku Seydina Serigne Saliou ngir nit ñi bàyyi ko xel ngir gën koo mën a jariñoo di ko waajaat le 28 décembre bii di ñëw waaye mu mel ni daa am tuuti lu ci soppeeku ren ma bëgg nag bokk ko ñëpp le 28 décembre bii di ñëw Serigne Cheikhouna Fall moom Serigne Abdourahim Fall moom Cheikh Moustapha Fall moom Maam Sera Fall daa am journée culturelle bu muy defal Sidi Ibrahima Maam Sera Fall foofee ca Taïba Mbaye ren nag bis boobee xam cirub Serigne Mor Diouf jatti ca sawu jant xam ni moom la fa sëñ Tuubaa jiital ku cay topp doo ca topp tax mu ne bis bii
Serigne Mor Diouf Diatty laa koy jagleel ba tax mu jox ko ñu war ko caa fàttaliku le 28 décembre waxtaane fa dëgg diggante Sidi Ibrahima Maam Serap Fall ak Serigne Mor Diouf Diatty tax alaaka bu dëgër bu yaatu doxoon seen diggante Maam Cheikh Ibrahima Fall mësta wax Serigne Mor Diouf Diatty lu dul sama rakk ju baax ji Serigne Mor Diouf Diatty mësu koo wax lu dul sama mag ju baax ji ñu bokk nekk ci kippaaruk Serigne bi ba kenn ku ne xam yaay kan ci Serigne bi kon bu seen njaboot yi desee ci àdduna bokk ko kenn ku ne wutaat ab cër ca sa kër di ko sédd sa maam loolu àdduna war na koo yëg ñëpp war nañ ko ànd kon foofu lay tëjee samay kàddu ngir buñ ci àggee As-Samadiyya njaboot geeg taalibe yeeg ñun ñëpp ñu ànd ndax foofa jàpp naa ni kéemaan dana fa xëy le 28 décembre kon ñun ñëpp ñu bokk ko waajal asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu jërëjëf alhamdulilahi rabbil alamin mu mel ni accident ci cëppaandaw gi ngir wàccee jotaay bi mu nekkoon bés bu màgg ci yoonu murit mooy dikk wala delsik Serigne Touba ci tukki gi muy ay ndam yu nga andi waaye nag li ñu ci jàngate bëri na mënan naa màggal xëy na ndam yi mu andi waaye moom li wax ji rëy rëy ba muy dem la màggal muy jafe-jafe yooyu mu doon dajeel kon Serigne Touba lu waay mën a wax mooy amul moroom te du ko am ba ilal abat di ñaan suñu borom mu defal ñu ci moom ñu di ko gën di bëgg waaye